ñu dem kon directement démb nag Papa Ngagne mi ngi dalaloon ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Dias yàlla am yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur incha allah loolu lépp lu yàgg bawul dara yëpp daal ma nga woon ci émission ba Alaaji Modou ñu déglu ci si lëf te del siwaat damay ànd ak ay ñett ma jàppee leen ni nu ma jàppee suma bopp ma dem ba ci biir ànd ak ñoom ñu këpp suma yelwaan xam nga ñii dama àndoon ak ñoom te waxoon naa ko fii ci sa plateau ma waxoon la suma candidat mooy Khalifa Ababacar Sall te maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam ma ne la nag wante yàlla su dogalee du bokk ci élection yi amaana dinaa jàpp diw parce que jamono bu ma koy wax fii ci sa plateau suma doomu ndey la woon diw mooy kan non am naa ay ñit dama dul tudd ci seen tur foofu nga ci egg foofu laa ci egg waaw parce que ñit da ngay ñite nit ñi ànd ak yow wante amul solo fii àdduna la Pape ñoom moo ko ji walay Pape man mi sax dama xaw a yéeme lu tubaab di wooye poignardé dans le dos waaw li loolu moom dund naa te lu ma gëm tamit mooy yàlla dinañu mayaat ñu demaat ci askan wi sàkkuwaat ci ñoom seen ay xob te ma wax la ko fii ma biral la ko fii ci kaw plateau bi wallaay bi yoon moom du ñu ñàkk incha allah waaw parce que défaite bi dafa yaatu de législative yi ñu génn wallaay 200 et quelques mille ba 92 000 non nee naa la xam nga ñit da ngay nangu ndogalu yàlla c'est-à-dire défaite boobu yow nga taxaw fii di waxaat li nga leneen alors que fii nga taxaw def sa benn arithmétique Pape amul benn problème yow xanaa gisoo fii ñit bu nga xam ne dem na élection ay décide moo tax mu dugg assemblée nationale tey yëkkati na loxoom politique c'est la bourse ça monte ça descend day yëg di wàcc fu ñu toll Samba sa kaddu c'était effectivement benn coalition électorale wante comme ni ma ko waxee tey suma mbokk yi am na lu ngeen xam ne ni tey lii mooy suñu cër mooy la mise en place de ce front sa responsabilité nous incombe te Pape Djibril Lek moo fi nekkul mi ngi tugal te am naa yaakaar fii ak semaine prochaine day ñibbi Sénégal su ñibbee Sénégal dañu fas yéene dem seeti ñëpp képp ku yëngatu ci politique dañ la fas yéene dem seeti waxtaan ak yow ku bëgg a jël rek na jël ku mën a noddoo rek na jël ñun lu ñu bëgg mooy que toutes les forces politiques ak waa société civile yu ñu fi saaga ñu ñuy woowee ay lanceurs d'alerte ay activistes ay chroniqueurs ay influenceurs ay tiktokers ay rappeurs ñu bokk benn ndey bokk benn baay joxante la ay loxo taxaw tem nag jàkkaarloo ak ñoom le premier chantier mooy la libération des otages politiques bu loolu passé le deuxième chantier ñoom dañ leen fal sur la base de promesses il faut gars yi léttañu wala gars yi firiñu ci promesses yi le troisième chantier encore comme j'ai déjà dit c'est le respect des institutions yaa taxaw nekk suñ la dàqee da ngay dem assemblée ba ñu egg càppaandaw bi nga xool du ne nga am nga mbooloo ne nga yaa fi wootee GG ñun lu ñu nar a def dinañ ko def dëkk bi ñëppay tegu ci yoon parce que ñëpp a bokk dëkk bi on ira voir tout le monde suñu wóoju bu baax ji di Serigne Moustapha Sy du PUR maa ngi koy nuyu au passage on ira voir tout le monde. mi ngi noonu Assane démb waxtaan wa nag yaatu woon na lool wax na ci yu bare yoo xam ne damay bàyyi rek bu fekkee seetaan nga ko xam naa ni nga indi ci sa daal yow lan moo ci sa xalaat ak jàngat bi nga jàngat Barthélémy Dias sotteen bi démb wala seetaan nga ko. waaw yëgoo. non yëg naa ko mais. seetaan nga ko. waaw seetaan naa mais seetaan ma si lu kii. ni mu waxee nii gars yi dañ koo trahir. waa coalition beeg yooyu li taxoon mën a tudd neen du tudd waa ji nag ki mu noonu sama doom day nee na moom ba àdduna tukki moom dootul tudd turam. pare na ci loolu. beneen bi mooy nee na yaakaaru dinañ dem ba de àggale mandat bi maanaam est-ce que dinañ àgg foofu wax na ci yu bare bari daal bari nag dinañu xeex. incha allah bu dajalee tiktokeur yeeg youtubeur yeeg influenceur yeeg. rappeur yeeg ñëpp ak kii bi. société civile bi dina xeex ak gars yi. waaw am na solo sax bu Barthélémy Dias kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko waaye yaakaar naa ni ñii duñu àgg 2027. waaw am na si yaakaar comme que am na si yaakaar kay jërul muy dajale kenn di xeex neen bàyyi 2027 bu ñu fi jógee moom mu ñëw toog doxal. moom waaw. waaw daa bëgg a xeex. looy xeex bu la leeree ni bu la leeree nag léegi keneen ñëw jël yàlla. non bu la leeree ni ñii fi nekk nii 2027 dañuy jeexal dañ leen askan wi ba nañ leen. après yow demal nga liggéey si base defar sa base bu ko defee 2027 nga ñëw léegi dugg. kon loolu lu am solo lay doon ndax laaj boobu noonu yaakaar naa li ko indi mooy ndax élection yii di ñëw nii si affaire mairie yi da nga si bokk. mu ne est-ce que ñooñu dina leen fi fekk. waaw. boobu mënoon na koo tontu ni ko yii di ñëw mairie bi sama mairie la maa ko gagné si lu leer naññ. ñu jox ma ko ñoom ñu foqarti ko. te dinaa demaat Sénégal yi joxaat ma ko ma ñëwaat ni déjjite duñ si man dara. loolu la ko waroon a wax. loolu la ko waroon a tontu. mais bu ne ko ñii kat yaakaar ma sax ñu kii 2027 su boobaa yow doo mën a comprendre. waaw. ah mi ngi noonu daal.
kàddu yaa ngi noonu daal. waaw kàddu yi kay mi noonu moom laa la tegal. kàddu yi xam nga Cheikh Bara keroog bu ñu ko dalalee. Cheikh Bara nee na la. si say mujj yi da nga fay nekk. non Cheikh Bara yow bu même bu Sonko sax da ko jox dama ko jox. léegi sa waay Cheikh Bara la yor de léegi fu mu jaaxlee rek xëcc. man da nga fay nekkatul. non Cheikh Bara. déet Cheikh Bara loolu di xam nga keroog dañ la émission bi de mën naa la koo wax. waaw li muy wax. man du ma tudd seen tur du ma nangam bu ma fontoo. ñii na nga xam ne nangam ne dafa am baat yu Cheikh Bara waxoon ma dégg bi nga tegee élément bi ma dégg ko ci. mën naa la résumé la mu fay wax. waaw te booba émission bu dëgg mu ni lii la fay wax baat yoo xamante ni dégg naa Barthélémy Dias wax baat yooyu. du ma tudd seen tur. waaw du ma tudd seen tur gars yi nañ nekk nit li ñu bëgg mënta ne jeexal nañ affaire yooyu. nee na incha allah élection yi moom bu ñëwaatee. ñëwaat na ci calculu chiffres yi nee na ñi 54% lañ amoon ñi am 46 nee na diggante 54 46 3000 la fa dox. te élection yi ñu génn ñàkkaat nañ yeneen xaw ma 1 million. nee na kon élection yi di ñëw moom incha allah ñoom duñ perte. ñoom élection yi ñëwaat daal ñii dañuy cëppeelu. ñuy yéeg. ñoom mu ne 54 ak fii. mu ne 54 46 nee na 3000 moo fa dox. léegi kon 3000 yooyu. 54. demaatal émission bi. 46 def na ay chiffres waaw calcul. nee na diggante boobu laay laaj kañ ndax baax na. waaw nee na 54 ak 46 nee na 3000 ak ni mu ko waxee noonu 3000 moo fa des boobu jëlee 3000 yooyu boo kiiyee après ñii kon. Pape Ngagne ni ko Pape Ngagne ni ko yaa ngi ñëwaat ci calcul Pape Ngagne wax na nee na ko yaa ngi ñëwaat ci calcul yi. nee daal en tout cas bii di ñëw. du ñu perte. ah yàlla baax na. nañ góorgóorlu rek te liggéey. loolay tontu. waaw buñ liggéey rek de mën nañoo am dara mais de su ne nii affaire bi xat na de. ok ndax wax dëgg yàlla boo ne ma woon. fi mu nekk nii. Assane nag départu gaynde arrivé muus nga def fi mu toll nii. boo ne ma woon laa Assane a ngi mel ni kuñ dóori yat ba mu sonn fi mu toll nii. tey boo ne ma woon demal nga indil ma koo xamante ni mën naa remplir président Bassirou Diomaye. waaw si opposition bi. koy jël billaahi ak waxtu bi fii ma toll nii laa wax. te yàlla léegi tax. yàlla dong nga tax may wax li may wax. mënuma laa indil kenn. bu ñu doon demal woo mat kenn. ci opposition bi dugal palais. waaw mënoo jël kenn. mënuma indi kenn. lu tax non damaa gisut rek koo xam ne mën naa koo indi. xañ na nag ndax gisuma kenn koo xamante ni. yow Barth mii nag. dégg nga wax de ñëpp dama ni ñëpp laa wax dama mën waxuma par kenn de buñ ne woon Assane Mesere demal nga jàpp benn loxob Sénégal nga dem mu rempli président Bassirou Diomaye. waaw wax dëgg yàlla ëm ma fitu dem jàpp loxob kenn fi mu toll nii dama naan leen may leen ma ba sa kanam mais jamono ji moom gisuma ko fi. d'accord kon taxawaguñ daal. mais noonu Ndiogou noo gisee sorti Barthélémy Dias bi démb daal. maa ngi koy wax foogoon naa leneen lay indi mais daal daa mel ni daal même Barth bi indi na nag yooyu ay bi yoon nag dóor marto bi moom gën na ko fësal ci waxam indi na nag tànku ndeyjoor baak bu càmmañ ba nga doon wax. gën naa dëggal boppam ni Sénégal googu lañ bëgg a indi xool xëtër bi xol bi ak rein yeeg yëpp daal. waaw xam nga Barth de dafa ni muy politiquer baaxut te jàpp naa ni sax de dama ko waroon bàyyi sax mu bàyyi jaar ci mbooy gi mu nekk rek. day gën a bon ci moom. mais bon c'est pour dimbali ko pare na saa yi tamit Barth. da nga koy dimbali. waaw yoon wi mu jaar nii baaxul quoi xam nga ñun mënuñu. waaw dund li ñu dund ak moom. fekke xam li xew lépp ak ni yëf yi demee mu bëgg a ñëw moom changer histoire ba mel ni ñun maanaam ñi fi dundoon yëf yi dañ fee nekkatut ba tax mu bëgg leen a nettali leneen ci histoire Barth dafa mel ni ku fi internet jóge. li fi xewoon internet amutoon ñi fi nekkoon jóge nañ fi Barth ñëw di def émission di wax naan gis nga ñii nekk ci nguur gi de dañ maa wor. mel ni internet amu fi. waaw dafa mel ni Barth dafa mel ni nit ñi ñun ñi muy waxal soit dañoo yëpp wa ilaa ñan la doon waxal quoi. ñun réew mi. waaw bu dee ñun lay waxal moom dañoo yëpp. lu tax li fi xewoon yëpp xew fi. Barth nee na ñii dañ koo wor. waaw nee na da ngay ànd ak nit léeg-léeg nga jàppee ko lu ne. mu trahir la. doxalee noo xam ne bi jàppoon nga nii sax nit war ta doxalee nii. daan na ñii man ak ñoom ñoo àndoon. waaw bi mu koy wax sax xam naa mi ngi bëgg a xëcc ay jooy jooyee ñëwut. waaw c'est vrai. ñu mën a jooy daan na ñii man ak ñoom a àndoon te gis nga leen niñ ma def. léegi ñu delloowaat jëf yi. Barthélémy
dafa àndoon ak ñoom Ousmane Sonko di xeex ginnaaw bi ko Ousmane Sonko yëkkatee mairie bi teg ko ci loxoom xeexal ko. wax na ko ñëpp sax gis ko. mu jël mairie bi teg ko ci loxoom. ce même Barthélemy xëy bés tàmbalee fëggub dënnam xëy nekk fi ennemi Ousmane Sonko bu kenn yëgut lan moo war a jur lii. muy wër plateau yi di waxee nu ko neex nga gis ni muy waxee jëmale ci waaj. boobu waaj jekkadi lool ci bëtu nit ñi. waaw ndekete li muy taxaw noonu mi ngi defaral waaj parce que mi ngi nit ñi ñi ngi gën a bëgg ki nga xamante ni kii moom lay def li nga xam ne moom la ko def. waaw ñu def li ñu war a def Barth di wër di def ay plateau. di charge di leen chargé. di leen chargé. di ree di doxalee nu ne. carte gi dëpp Barth féete ci bitti gars yi nekk ci biir mu ne dañ maa war. kan moo dakkal ànd. waaw jour bañ dàq élection yi sax da doon musique këram ak a fecc. waaw ngay musique. di def lu la ne yow nga bëgg a xëy ne dañ maa war. parce que li mu nag quand même nag bu nañu respecté quoi quand même parce que yenn yi man dama jàpp ni daf ñoo yeb. yabel la ñi ngi fi woon quand même xam nañ li xew non dañoo yeb parce que lii mu ñuy wax nii lii yabel la. Barthélemy son yi dafa am lu mu wax ci élection maanaam ci calculam bi dane ñii fan lañ jóge maanaam prix forest moo leen dugaloon assemblée. ñu muy wax boobu. ñoom Sonko lay wax waaw. Sonko lay wax waaw moom loolu lay wax mu ne moom la expliqué quoi maanaam dane am na ñoo xam ne bi ay kii moo leen dugaloon assemblée. te tey ñëw nañ ba yore nguur. waaw mais boobu bañ fa jógee dañ doon gën a yéeg. waaw mais Barth léegi dane politique yéeg la ak wàcc. politique gu Sénégal man gisuma fi yéeg ak wàcc. wàcc laa leen laa fi gis. boo xasee bay yéeg man nga yéeg waaye mosumaa gis ku wàcc yéegaat. kaay ma limal la ñoo xamante ni bi ci réew mi yéegoon nañ wàccaat waaye yéegaatuñ jëlal Djiboka yàlla na ko yàlla yërëm. waaw dem na fi ay élection yéeg. yaa ngi dégg. mais après ba mu jógee ci élection yi mu yéegoon. wàcc rek la doon def. jëlal Moustapha Niasse. demoon na fi ay élection yéeg. waaye ba mu continuer waatee di wàcc rek la def ba mujj gi ba muy seey ci APR. jëlal ma fi Idrissa Seck. yéeg. yaa ngi dégg waaye ba mu commencé wàcc dafay wàcc ba gis nga ko élection yu mujj. fan la yéegaat. fan la yéegoon ba mu yéegee foofu la mu amoon amaatu ko day wàcc rek après day wàcc rek yéegaatu nga ne bi moom Macky xawtu ñu dem deuxième tour ban ci bii jàll mooy coalition bi ñu def nii mooy non bële passé moom boobu ñëwut ak malgré coalition bi ñëwul man loolu dama koy contesté ba fu ma toll ñëwut yaa ngi dégg ñi nga xamante ni bi tey jëlal Khalifa Sall mu nekkoon na fi kiiwu Dakar ak yëpp mais ba mu commencé wàcc dafay wàcc rek jëm suuf bu romb Barth yaa ngi dégg bu romb Barth non Barth moom dafa doon langaabu rek ci Khalifa la doon non comme exemple nekkoon na fi mairie Sacré-Cœur waaw ba mu ci jógee non xam nga ba mu ci jógee bañ ko joxee mairie Dakar waaw ba mu ci jógee ba léegi xam nga daa waa kii waaw léegi fi mu toll léegi Barth moom ci jëmmi boppam pour mu yéegaat munul ne ah oui Barth xam nga léegi xam nga fi politique bi nekkoon foofu la politique bi nekkatut xam politique bu njëkk ñii la woon Assane nappante la woon gëriyee lu sax doon na dox ay jamono comprendre nga mais nga gëriyee lu jaay yenn kii yenn discours yeeg yooyu Barth xanaa xamoo ni bi nit ñi commencé déglu ci lañ xam ni ndekete xam-xam zéro bi nit ñi commencé déglu léegi nit ñi dañuy déglu de nit ñi dañuy déglu. ok Barthélemy li tax mu war a dëkk pour defi ji émission boo xam ne mi ngi ko war a def mercredi. waaw Cheikh Bara wax la ne la. résumé la émission bi mardi. ne la lii la fay wax. Barth mënut a moytu loolu dem wax fa même chose li mu fa wax moo lay wan ne la Barth dañ ko canaliser fenn ne lii la mën a wax mënut a wax leneen. waaw même ci dem ci maa ngi ci commenté ñu ko bind naan ko. fii rek la mën a yem mun koo jéggi. non mënut a jéggi loolu maanaam Barth dafa nekk koo xam ne maanaam dañ ko defar dafa nekk ci benn cercle. loolu muy wax noonu mënut a génn lool. xam nañ ma xamante nañ. xamante nañ. ñii maa yónni yàkkamti ma comprendre waaw yónni ma yàkkamti ma te moom yónni bi du dem mosuñu ko yónni mu dem maanaam dañ maa yónni yàkkamti ma lan la ma sa lijjanti comprendre
donc Barth fii mu nekk nii mënu ko romb. mënu ko romb. oui. donc il faut que ñu delloo si waat xel yi quoi quand même il faut que mu xam ni. mais nee na gars yi duñ est-ce que dinañ àgg 2000. voilà loolu nag boo gisee li tax Barth tontu ko maanaam Assane dafa indi lu am solo donte nee na seetaanut émission bi. waaw. Assane daf ne laaj bi ñu ko laaj dañu ko laaj ne ko élection yii di ñëw léegi nag moom pour mu xam na ni amul réponse ci loolu parce que du taxaw di taylewaat boppam naan mairie bi dama koy jël. léegi nag mu ne naa wax lu gën a garaaw. am na lu gën a garaaw wax loo xamante ni bu ko waxee da ngay fàtte question bi day noyé question bi moo tax mu ne est-ce que dina leen fi fekk léegi nag. balaa ngay tal léegi yow pour mu répondre la ci question bi nga ne la nga ñëw léegi sa xel ñëw léegi. ci la pourtant effectivement nii la ko Pape defee sax bi nga ko waxee. waaw dañu ko nag waaw Barth nag wax nga lu garaaw. il faut nga jël responsabilité. foofu la taxaw moom. waaw lu garaaw lu leen fi war a jëlee nangam waaw lu leen fi war a jëlee léegi yow ci loolu ngay nekk au lieu que léegi nga li fekk yow dugal nga ko ci kàmb ba noppi mais tëb na. mais tontu bi nga ko tontu garaaw bi nga ko waxee loolu. dañu ko ñoo ma xeex ba jëlee ma fee. mu ne ko encore dag leen a xeex mu ne ko non li ci kanam raw li ba. Christophe Laye ndaanaan la de. Christophe kon mi ngi noonu Barth ñu ngi koy xaar ak coalition bu garaaw bu doy waar boobu lee